KMA TV, la voix de la commune de Dakar. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk commune Kaymoor mbokk département Nioro du Rip mbokk région Kaolack seen doom seen àndandoo Birane Kébé ingénieur électromécanicien polytechnicien moo ñëw tey ngir wax ak yéen si mouvement bu ñu lancé jëm si wàllu politique fas yéene ànd ak yéen ngir soxali suñu gox muy ASRE, Action sénégalaise du renouveau. Action sénégalaise du renouveau si wolof mooy jëfu doomu Sénégal bi ngir beesal suñ ne beesal nag mooy suñu gox soxla na yekkalaat si aspect yu bëree bëri te loolu kenn waruñu si jiitu ñun ndaw gox bi kenn waruñu si jiitu ñun ndaw Kaolack loolu moo tax Action sénégalaise du renouveau ñëw fas yéene ànd ak yéen ànd ak doomu Kaolack ngir ñu suqali suñu diiwaan si bépp fànn liñ si jublu nag mooy fexe ba accompagner ñi nga xam ne nii ñoom ñoo séq penc mi si diiwaan yu fasantikoo ku si nekk ñu fekk la ci li nga nekk ñu dooleel la ca ba nga mën a wéy ak sa yëfu bopp suñu waxee loolu ndaw yi dinañ soxla ku leen taxaw si seen jàng soxna yi nga xam ne ñooy baasu lépp dinañ soxla ku leen taxaw si seen yaxantu ak si seen yëngatu moo xam si wàllu transformation la moo xam si wàllu autonomisation des femmes si activités yu bëree bëri waaye mag ñi tamit dinañ soxla ku leen taxaw si jël seen xalaat yu rafet waaye tamit si taxaw leen ngir ñoo am nekkin bu rafet ngir seen xel mën a dal si seen ndaw si seen njaboot ñu xam ne ñu ngi si loxo yu mucc ayib ñu xam ne ñu ngi si tànk yu baax yoo xam ne ëllëg mën na leen a jural njëriñ ak teraanga loolu moo tax ASR, Action sénégalaise du renouveau tànn ànd ak leader boo xam ne kenn dootu ko présenté Sénégal ñu koy wax Pape Mademba Bitèye muy directeur général Sénélec li tax tànn boobu mooy dafa nekk koo xam ne Kaolack la cosaanoo nekk koo xam ne Kaolack moo ko ñor te mu def jëf yoo xam ne tey tax na waxuma la Sénégal waaye fépp si Afrique ak si àdduna bi ñu ràññee Sénégal ñu dénk ko direction générale Sénélec depuis 2019 mu def si liggéey bu mucc ayib boo xam ne tey tax na ñu tabb ko si njiitu société africaine yi nga xam ne ñooy yëngu si wàllu courant ñun nag en ce qui nous concerne man ma jàngee école polytechnique de Thiès nekk fa ingénieur depuis 2016 nekk si wàllu courant di si yëngatu waaye dugg si kër gu mag gi ñuy wax Sénélec en 2021 ñëw ànd ak moom si liggéey boobu waaye ñu gis ne au delà ginnaaw liggéeyu Sénélec boobu mu nekk koo xam ne day jege askan wi di taxaw si seeni itte ñu ne nag dinañ engagé wu ànd ak moom ngir ne gis nañ li muy def bu baax gis nañ coono yim siy daj te soxla na ñun ñu engagé wu ndax li muy def comme pour ñun la liy jaadu mooy ñun ñu ànd ci ak moom dooleel ko ndax su boobaa njëriñ bi dina gën a nekk lu jeexital si askan wi yëpp loolu moo tax suñu tànneef si Pape Mademba Bitèye ngir ànd ak moom si politique waaye nekk engagement boo xam ne nii si lépp lay doon ndax échéance yi ñu jëm soxla na mobilisation bu rëy soxla na engagement sans faille boo xam ne lépp lu tax ci Kaolack dina jóg mobiliser wu ngir jéego yu am solo yi nga xam ne tàmbali nañ ko ngir jël en charge bëgg-bëgg ñi di féetewoo Kaolack ñu mën koo matale ci ñu gën a rafetee suñu waxee Kaolack nag mooy bépp gox-goxaat boo xam ne taxaloo nag Kaolack moo xam Kaolack la moo xam Kaffrine département Kaolack ba département Nioro du Rip bi nga xam ne fa lañ cosaanoo jafe-jafe yi bëri na lu ñu xam la waaye ginnaaw jéego yu am solo yi nga xam ne nii gouvernement bi mu ngi koy def yoon la ñu continuer lancé boobu ngir aussi ndaw yi aussi képp koo xam ne acteur la si département bi si loolu jot nañoo dajeeg njiit yi nga xam ne nii ñoo ŋànk diwaan bi si wàllu politique ku si nekk si ñoom fësal na engagement ànd ak ñun si liggéey boobu ndax jàpp nañ ne seen liggéey bopp la ndax lu tax ndaw bu nekk mooy yaakaaru diwaanam mooy yaakaaru askanam kon ñun suñu demee jàng am expérience ñëw fas yéene ko delloowaat suñu askan dara lu njombe amu si dañoo rek delloo mbattu si ndaala mu naanee loolu moo tax nag képp kuy cadre képp kuy boroom xam-xam waaye képp ku am sax expérience politique ñu ngi lay tàllal loxo boobu ngir nga ñëw ànd ak ñun si liggéey boobu ngir ne lépp lu si soxe ko jël nañu ñun nekkul pour ñun waaye jiit tàndarma la goo xam ne ñun xaaruñu si dégg nga
fruit yi ñëw mais l'essentiel mooy na am njëriñ boo xam ne ëllëg fruit boo xam ne suñ njaboot dinañ si jëriñu te su boobaa mel na ni ñun ñoo ko jëriñoo loolu moo tax depuis 2 ans ànd nañoo ak directeur général de la Sénélec Pape Mademba Bitèye sur le terrain waaye ñu dem ba jëmi jamono ñu gis ne lu benn man ñaara ko dàq loolu moo tax tey ñu taxawal kuréel bi ngir yokk ko dooleel ngir gën a yaatal suñu jëf ànd ak moom ngir ne suñu taxawee suñu mbokk ñëw ànd ak ñun suñuy xarit ñëw ànd ak ñun suñu dëkkandoo ñëw ànd ak ñun loolu dina nekk lu ëpp solo si li nga xam ne mooy dimbale ko si liggéeyam bu am solo boobu muy def loolu moo tax niki démb daje nañu ak directeur général de Sénélec Pape Mademba Bitèye waxtaan nañu ak moom si suñu programme waxtaan nañu ak moom si li nga xam ne noonu lañ fas yéene jàppalante ak moom mu rafetlu ko comme ni mu koy faral di defee saa su nekk ñaax ñu tamit ngir ñu continuer si jëf jooju waaye ginnaaw loolu dolli nañu cofeel ngir ñu continuer lañ daan def moo tax ñu nit ñu delluwaat ñëw si yéen dolli leen tàllal loxo ngir ñu mën a gën a rafetal jëf jooju nga xam ne ñu ngi ko ànd boobu nga xam ne ñu ngi ko ànd ak moom waaye ngir gën a am yaakaar si ne li nekk suñ kanam yëpp dina gën a am doole dina gën a yaatu ci askan bi yëpp loolu moo tax ñu ngi profité si occasion bi di leen jox information yi nga xam ne nii jëm na si activité association bi niki dimanche bi ñu dëgmal ñu ngi fas yéene def point de presse au niveau de Kaolack di si woo ñëpp ñu ñëw teewee ko ngir ne dinañ dégg lépp luy programme loo xam ne ASR bëgg na ko taxawal bépp ni nga xam ne noonu lañ fas yéene àndeek le directeur général de la Sénélec Pape Mademba Bitèye ak ni nga xam ne noonu lañ bëgg a mobiliser woo ànd ak ndaw ñi si bépp action boo xam ne mu ngi jëm si échéance électorale yi ñu dëgmal ginnaaw loolu bëgg nañ taxawal benn meeting si diir bu gàtt boo xam ne day nekk rentrée politique bu ñu def si suñu gox ngir mobiliser lépp luy ndaw lépp luy femme lépp luy jeunesse de manière générale ndax loolu mooy firndeel ne ñun fi ñuy jaar xam nañ ko waaye ñi ñuy àndal tamit fu ñu soqeekoo gëm nañ suñu projet mobiliser wu nañ ànd ak ñun ndax kat ndimbal na sa fekk loxol borom ki ngay defal mu gis njëriñ si loolu wan la ne lii ngay def man maa ko moom ànd naa ak sa yow ba mu jeex loolu moo koy firndeel soo wootee mu ñëw ànd ak yow massivement wan la ne lii ñun ñoo la ko gën a bëgg lii suñu yëfu bopp la ñun ñoo si ànd ak yow dem ba jeex kon loolu lañ si jublu te am nañ yaakaar bu baax ne noonu lay demee incha allahu rabbi depuis mois d'août ba léegi ñu ngi si terrain bi di def visite de proximité di def ay activités sociales jublu si rek gën a saafanteeg askan wi gën a xamanteeg ñoom ñu xam ne kenn si seen doom moo fas yéene ñëw ngir liggéeyal leen loolu nag su amee askan wi su dugalee loxoom dina nekk lu gën a yomb si loolu lañ leen di oo ñu ngi woo mouvement jeunesse yëpp ñu ngi oo mouvement de femmes yëpp ñu ngi oo képp koo xam ne nii porteur de voix la képp koo xam ne nii autorité la ngir nga ñëw adhéré ak ñun si démarche boobu nga xam ne démarche inclusive la waaye démarche participative la si tënk ci wolof mooy woote la boo xam ne day boole ñëpp képp koo xam ne doomu askan bi nga rawatina commune Kayemor bi ñu déparé waaye par extension département Nioro ak région de Kaolack ñëpp ñu ñëw dugg si woote yaatal boobu waaye ñëpp ñu ñëw dugal seen loxo si action boobu ndax kat jëf lañu woote jëf nag suñ ko waxee ku nekk day ñëw ni nga manee nga ñëw participer ko su boobaa jëf yooyu yëpp su dajaloo dina nekk dina am jeexital boo xam ne askan bi ku si nekk fa nga nekk dina la fa fekk dina am njëriñ kon àndoo ak directeur général de la Sénélec Pape Mademba Bitèye mooy teg ci table ji li nga xam ne nii mooy bëgg-bëggu askan wi fekk mu ngi ci doon dox waaye ñu gën a gaawal dox boobu ngir ne ñun dinañ si dugal suñu loxo bopp ànd seek askan wi te ñoom ñooy porteur de voix ñoom ñooy borom jëf yi su boobaa nag fi mu ñu mën a yeggale rek mooy yegg si niveau boo xam ne développement bi dootu nekk rek dootu yem si wax su boobaa autonomisation jigéen ñi dootu yem rek si wax su boobaa auto emploi ak entrepreneuriat dootu yem rek si wax waaye dinañ teg ay mécanismes yoo xam ne dañ si ànd ak ak réflexion xalaat yoo xam ne nii ñun ak ay woroomi xam-xam ñoo koy seq muy jur njëriñ loo xam ne diir bu gàtt dinañ gis ne xam-xam su jiitee conséquences yi day positive te du bokk ak démarche boo xam ne day aju si làmbatu te loolu nag loolu lañ oo askan wi yëpp am nañ yaakaar ne vision biñ si am bëgg-bëgg biñ si am beesal suñu
beesal Kaolack beesal lépp lu ko wër loolu la askan wi yëpp di xaar loolu la askan wi yëpp yàkkamti kon ànd leen ak ñun ci projet boobu ngir ñu def mébét boobu mu nekk réalité boo xam ne dañ koy dund au quotidien pour tous les Kaolackois ñu leen sant di leen gërëm di leen dox daje ci biir bu gàtt asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh